Chou, Oui. est-ce que mën naa am numéro Leïla, s'il te plaît? Numéro? Leïla. Ok, merci. C'est bon. Merci beaucoup. Bonne journée. Vraiment. Miss. Papa. Mais Sodi. fu ma jëm mooy nag damay yetta bébé bi de. maa la gën a sedd ay loxo jox ma ko man su ma ko yettalee léegi day yandoor ma tëralal ko nga dem dugg togg sa togg bi. kan mooy togg ndogu yow man maa aye wala yow yaa aye. Miss Thiam yow xanaa xamoon ni ku tukki ba ñëw ay amatu fa soo xasee ba génn sa kër yaa xam da nga voyager yaa xam da nga noppalu ji ko sa kër yaay soo ñëwee ti reprendre à zéro. Fama yow sama ñett fan yi ma dem noppalu ko sama kër yaay danga ci teg danga ci teg sa bët nii wala lan la. dama la teg bët kay. ma ko soxoree yéen woo ma ko woon. yéen ma la ko 3 jours kese Fama. yéen ma ko parce que dañ la ko accordé man ñu xañ ma ko dañ la ko may xañ ma ko def ma metti da ngay dem ñam li ma ñamoon de man du ma toggal benn ceeb muy nelaw. nga dëgg kay xaaral ma gën a toog man. gën a toog. na leer ndax waañ bi force la. neex ngeen tee. Miss Thiam neex ngeen tee. Miss Thiam am na ñoo xam noonu la ñuy naxee seen doom yi bu ñu bëggee ñu kontaanal gili neex ngeen tee fekk ngeen talu naqaare la ñu am bëy lañ leen rayal. indi ko ma tee ko waaw. ba yaa ngi gën a aggraver situation. dama la nga may wax ay waxu béy lañ may rayal. déedéet dama ni xale yi. man may sa xale. yow mag jur jëmm bu jur lu toll nii xale la. waaw moo tax waxuma ak yow doo xale dama ni comme kuy nax sa doom am na ñuy naxee noonu seen doom gili neex ngeen. Fama am téer rek. du yow lan rayal bëy de yow laadum lan la rayal di xaj laadum lan la rayal gili. ayca ma àggali. gis ci am yow da nga gaaw a. soo paree yow nga maa ngi commencé soo paree nga ñëw àggali. àggaloo ma de benn togg la togg ko ma ne dootuma toggandoo ak yow ñuy xàmmee sa loxo. Salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaay booy. Mas. wàcc nga. waaw wàcc naa. ça va nañ def ak coono. naka dëkk bi ça va alhamdulilah macha allah. toogal tuuti yow tam ñu namante. ça va. boo xasee ba dugg ci néeg bi rek réer ma. ça va. noo def nag. waaw ça va ñu sant yàlla baax a baax alhamdulilah. maa ngi doon xaar nga ne ma Leïla ngi lay nuyu. Leïla. journée bi yëpp déggoon te wax moom. non moom woowu la yow woowoo ko. non yaa déggante wu. moom sax nag yaa ko war a woo. ndax moom jaanam wàcc na. yow yaa ko war a woo balaa ngay xëy dugg ci douche bi jar na sax nga yóbbaale sa téléphone nuyu ko seet ci lu mu ne. yaa ci des de. d'accord yaa dégg. yoxal naa la nag. non dégg naa la. bu laajee sax nga tëdd woo ko savourer plaisir sax. yaa ci weer koor gi nga savourer plaisir. ah lu mu ci doon presque jabar la di lan la. d'accord yaa dégg naa la. ma ne man sax maa ngi ne woon ñeenti fan yi mujj ci koor gi ñu jàpp ci rek bés biñ koy takk de ce fait nga korite ndox moom en famille nag dana neex de. yaa pare ko ma de. moom kañ ngay pare pare naa de dangay pare mu ci. Maman, Oui bébé. looy togg tey. tey xawma sax lan lay togg lan nga bëgg ma toggal la. Toggal c'est bon. C'est bon. waa amul problème. maa fàtte tey damaa woo. dangaa wóor ba ban heure. 17 heures. waa amul problème baax na. bul fàtte diwtiir bi ay yokk si paan bi. lépp laa ciy def dégg nga. waaw. bul fàtte def sa exercice yi. waaw.
moom la dafay doon. waaw baasan yow tey sa na di doy. ñaar rek man la. su ma déggee ñaar rek xam na yow. dama bëgg ñaar rek. coono mama. ah dafa xew nag. ah ñaar rek. sañ-sañ nga de. sañse. bu ko téye. ba bëgg ko ndomb. oh lolo. mu am 4 appui. ndengeñ. ndengeñ maman. Maas laa doon waxtaanal. waaw. mu ne ma tey toute la journée déggul Leila. ndax na la de yaay mag mais ndax na la de ndax na la ñu ngi déggante lu doy waar. leer na. mu ngi mel ni Céline Dion sous le vent bi foog ko natt weesu na ko maman attention. yow moom fexeel ba bul changer météo bi. man nag ku ma nëbbu ma réer la. bër. maman fantôme. réeral ko rey. réeral ko rey. non il est extraordinaire cette maman. maa ngi jël boy bi. frérot. quand on parle du loup. le loup. ça va. Maas le loup. ça va alhamdoulilah. koor gi. Baasan. ouais dis-moi frère. bon dama bëgg d'ici la fin de la semaine ñu jëm a dem ci notaire dem finaliser action yi. ouais. Notaire. Bien sûr. Oui, mais soyons intelligents. C'est-à-dire, on peut attendre juste une semaine, le temps qu'on règle quelques paperasses. boobu ba léegi ñu ngi tourner autour du pot te les business la voilà dañ ko war a finaliser jot na nag. Non, tu me connais. Je suis quelqu'un de très réglo. Il y a des choses, je rigole pas avec. Je suis très ferme. Am na yoo xam ne café wu ma ko. Et puis, ce qu'il nous a donné, c'est pas trop colossal, quoi. Tu vois, moi, le dama koy régler. Et puis, voilà, quoi. Mais juste une semaine, le temps que nous règle pas mal de choses, quoi. Ouais, ça, on gère ça vite fait, frère. T'inquiète. ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maman yi dañu leen liggéeyee ak li ngeen tàmm di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajo nga ciy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna ah. jox nga ma. waaw. jeeg baa ngi dóoru de. maa la ko wax. jeeg day dóoru noonu de. yaa ngi def ay aller retour de teg nga fruit. ñuy xaar nga indi jus ak ndox. collation. waaw ah ñuy xaar plat de résistance. plat de résistance bi ñëw. maa la wax. ah. waaw. merci. merci beaucoup. bon appétit. reer bi rafet na. macha allah. dafa rafet. ah jën yi baax na de. toraat bu mag la. ah macha allah. jën bu mag la. ayca bismillah. na rey sa jàmm. bon reer leen. appétit bon appétit. reer leen. lan la. ñaar yaa ko togg. xorom bi. xorom de waaye yow lii xorom nu ñu ko waxee ci français yow. piment. sel y a beaucoup de sel. ah Miss tamit danga déconné nag. lii ëpp na waaye nag yow tamit nag yow weeru koor lañ nekk nga xorom ñu nii rek ba nar a xorom nii. mais Fama man comprendre ma man doosi woon naa xorom bi bu baax man xaw ma lan moo tax mu jékki saay saf xorom nii. xam nga lan la danga juum dangay wax ni danga juum ñun weeru koor gi dubul ñu xorom ba ñu xorom qu'est-ce qui se passe nga mere xorom bi rek tey ko ci cin ah weex na waay mais nag t'inquiète pas nga war mooy daanu en cœur. loolu moom dëgg la. nga war ay daanu ni ko Fama waxee. waaw. bu ko def benn problème. danga daan togg muy baax. waaw te tey paase nga à côté. ku ne lay dal sax ñëpp comprendre. ku ne lay dal. waaw. waaw. ba reer ngeen ba suur rek. reerati nañ ba suur yow del wax mbaa reerati ngeen ba suur parce que ñun fi lañ ci reer fi lañ dëkk léegi nag li ma leen waxoon fii moom laa bëgg a dëggal mi kii may leen ma ko ma takk ko mu nekk sama jabar mii mooy dëgg ah. yow reer bi neex na de. reer bi neex na trop sax booy yëg naa la de. ba ne doxaanantu gi mu ngi bëgg a yàgg te nopp naa ko nopp na ma mais may leen ma ko. baal ngeen yëg ni ko. waaye yow man dama reer ay min. Ismaïla. oui. baal ma nga dem tijji s'il te plaît. Philo. waaye Philo nangu na bu yàgg Philo ba mu nangoo du tey. xam nga maa ngi nii wala yow amul fi de wala
mais booy góor day dëgër. ah mais jigéen ñi il faut ñu takk ci tamit mënuñu leen bàyyi noonu rek ah ñii bul leen takkul fu ñu jëm ak ñoom. ah waaw la neexee. tegal bul teggi. ma ne nga teg bul teggi. yow daal paa bu neex nga rek ñu jox la poom ngay xàmp di wax lu la saf ah ba ma pare ci loolu yow laay waxal yow biddéew yow lii man bu ko maas defoon sama kër ma ne ko ci biti nga nangu Waly Diouf di ñëw di toogandoo di couple. Mili defal ndànk rek. tu n'as rien compris. fii sama collègue de travail dong la. collègue de travail ba ci dendandoo ba ci tegante loxo. collègue de travail yow dama bëgg nga tëj sa gémmiñ yow bu ñu la nee wax lan ngay wax ah yow bu ñu la nee wax yow lan ngay wax yow bu ñu la nee wax lan ngay wax yow yow biddéew. mais waaye yow kon affaire ko nii la demee kon. non affaire demul nii de. c'est situation bi dama bett rek. ni ma bett la mais kon dama koy gérer. non mais Waly yow kay gérer woo yow scandale nga fi indi. non man yow sa kër laay bañ yëngal rek mais xam nga ni kii pour ma defal ko bagage du problème man mii mi yabu ma de. t'inquiète c'est Waly. xam nga ne bii du yooyu bii du bu ñuy bokk rombal. ah. ma ne nga jël say dàll nga romb. bii bu ñuy bokk. non gaawal ma yaakam ci jël say dàll. ñibbi pire bii du yooyu li benn nen la ñëwal. yow rombal day tàggatoo way tàggatoo rombal. Waly bi jiitu ma.